maa ngi sant yàlla maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy buur bi mooy fayaakoon bi mooy aji tedd ji mooy xéewalaakoon bi mooy aji bind ji nit ak jinne mooy buur bi nga xam ne mooy jéggale bàkkaar yi bàkkaaru képp koo xam ne tuub na mooy buur bi nga xam ne mooy tasaare ay yiw ci weeru Saxbaan moo ngi koy sant di tudd ak sellam di tudd ak kaweem tey seede di wóolu na amul benn buur bu yeewee ak jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jural lor ku dul moom rekk la amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Seyduna Muhammad mooy sangub mboolem njabootuk Adnaan yàlla na julli ak sëlmal nekk ci moom moo ko ñooñam ak saxaabaam. mbokk yi ajuma ji ñu wan ginnaaw ñu ngi doon waxtaane ngëneelal naafila waaye xam naa dañ ñu koy lebal ba yàlla dellu suñ fa ak jàmm ñu doon ko mottali insha allah. ñu laabirante ay kàddu waaye jiital ci kàddu yi ndokkeel akub ñaan ndax ku ne xam na ne suba insha allah ci lañuy fàttaliku borom pénc mii di borom jumaa ji muy sëriñ Maxtaar Mbay Kéré yàlla gërëm ko fa mu nekk ci bar saq moom njabootam nga fa nekkal di ndokkeel jëwriñam yi nga xam ne ñoo ko nekkal fii ci dëkk bi te nekkal ko fii ci pénc bi jiital ci sëriñ Maxtaar Mbay muy sëriñ Jaga Awa bi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Maxtaar yàlla yokk ko wér te defal ko sutura ak tawféex yàggal ko ci kanam njaboot yi lool bu yàgg leen jiite ñu tofal ci sëriñ Mahamadul Bachir Mbay mi nga xam ne moo nekk ci kanam bopp njabootuk sëriñ Moustapha Mbay Kéré ak sëriñ Thierno Mbay Kéré yàlla yàggal ko ci kanam njaboot yi yàggal ko ci ginnaaw magam te yàlla doon sutura ji bis bi ñuy dëgmal suba ñu yegg ci bismillahi rahmaani rahim ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te luñ ci jële ci ay njariñ rek suñ borom defal ñu jariñoo ko ndax fàttaliku nitu yàlla dafay lu am solo mooy fàttaliku ay jikkoom ak i meloom ak i doxinam ak nekkinam ci àdduna ngir ñi ko mujj ginnaaw mën a roy ci moom ba mën a am ak texe loolu la fàttaliku nitu yàlla di jariñ yàlla ci yàlla yóbbu ñëpp te dina ko ci jàmm. mbokk yi maa ngi tiim benn leetar boo xam ne mbindum Cheikhul Khadim la wala boog waxi Cheikhul Khadim la muy leetar boo xam ne daf ko bindoon doon ko laabiire benn buur ci buur yi fi nekkoon mu jamononte woon ak ñoom ñu di ko wax Sàmba Lawbe. Sàmba Lawbe nag li tax Cheikhul Khadim bind ko leetar moom moo toog ba jëmmi jamono mu bind leetaru boppam jox ko ndaw ne ko yutal ma ko Serigne Touba boo demee nga joxal ma ko dama bëgg mu defal ma ab ndénkaane ak waar goo xam ne daf ma ciy waar ndax buurub àdduna la ma jiite mbooloo yor suuf yu yaatu ñépp di déglu sama ndigal te boo xasee doon buur duutoo diis ku la wax dëgg duutoo gis ku la jaarloo ci yoon ñi ëpp ci ñi ànd ak yow dañu lay tagg di la bakk ak di la kañ waxtu wu nekk dañ naan la lii mënoo ko woon a ñàkk ndax sa liggéeyu yaay la wala lii mënoo ko woon a ñàkk ndax sa barke baay la wala sa baay diw di koo gërëm moo tax lii mënoo ko woon a ñàkk kenn duut la wax dëgg loo mën a teg askan wi ci aw coono it doo gis kenn ku ne la lii waroo ko woon a def ndax ñëpp dañ lay màggal ak di la yëkkati ma bëgg nag yow Cheikhul Khadim
nga bindal ma ay kàddu yoo xam ne da nga ma koy jox mu doon am ndénkaani ci man di waar may def saa su ma xëyee sama bët di ci tege ngir ma man di ci jàjju ba man di bañ di jalgati xàq askan wi nga xam ne ñoom la ma yàlla booleel. te loolu mbokk yi buur yépp a ko war di def. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma daf daa wax ne da daan saa su xëyee dana diglu alquranul karim bu noppee jël kasetu sëñ Bay Jaxate diglu ko door a génn ci mbooloo mi ndax daf daa wax ne boo demee ba kaw suuf gisatoo kenn ku la wax dëgg da ngay jël alquran mi nga xam ne yéemu ko wax dëgg buur yéemu ko wax baadoola yéemu ko wax mag yéemu ko wax gone nga teg ko ci sawet mu di la wax dëgg mu boole ko kasetu sëñ Bay Jaxate ngir li ko nit ñi ñemewut a wax te dafa jiite mbooloo alquran di ko wax waaye muy diglu sëñ Bay Jaxate mu di ko jàjj. kilifa gu nekk danga war di am kilifa goo xam ne day amub reer dañ cig réer ba noppi nga di ko dékk sab nopp bu lool di am njuumte yi sañ njuumte mën naa néew lool ndax saa soo jumee mu sañ la jànj waaye bu fekkee ne buur nga rek ngay dégg ak sa liggéeyu yaay loolu la neex defal ci ay njaaxum rek ngay dégg. moo tax mu bind leetar Cheikhul Khadim ne ko dama bëgg nga dénk ma. Cheikhul Khadim mi ngi tàmbalee leetar ba bismillah inna waliyallah maa ngi tudd yàlla te dina xamal yow Samba Laobé man awma genn kilifa gudul yàlla. mbokk yi kilifa diine wërte wataak geneen kilifa gudul yàlla yàlla dong nga war a doon kilifaam ndax loolu rek mooy tax mu mën a doon kim doon. maa ngi sant yàlla mi nga xam ne dañu fi te mësu fee dañ moom yàlla tey julli ak a sëlmal ci sang bi nga xam ne njiit yépp mooy seen sang kilifa yépp mooy seenu sang mooy sangub góor ñi di sangub jigéen ñi muy Seydina Muhammad. maa ngi julli ak a sëlmal ci moom moo ko ñooñam ak i saxaabaam ya nga xam ne dañoo jublu seen borom te duutuñ ko wan ginnaaw mukk nga xam ne waxtu wu nekk dañuy jóge ci mànkite waaye di jëm ci yokkute dañuy jóge ci doyadi di jëm ci kawe. maa ngi julli ci yonent boobu tey sëlmal ci moom daal di ko cay tegal de hada wa inni ila amiri Jolof Samba Laobé maa ngi yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci buur bi ñuy wax Samba Laobé muy buurub Jolof. leetar bi nag mi ngi bàyyi ko min abdi mawlaahu mi ngi bàyyi ko ci jaam boo xam ne yàlla dong mooy kilifaam amul genn kilifa ci kaw suuf ku dul yàlla. al muktafi bi ma awlaa muy jaamub yàlla boo xam ne ko doy looli ko yàlla wërsëgale la. mbokk yi kilifa diine dafa war a doyloo li ko yàlla wërsëgale tey moytu la buur yor ndax buur yorul alali boppam alali néew yi doole yi la yor. saa soo xamee ni mi ngi koy yëkkati di ko jox kilifa diine ga di ko jëfandikoo bis dana ñëw buur jàdd te kilifa diine ga du sañ ne ko jàdd nga. bis dana ñëw buur jalgate àqi askan wa te kilifa diine du mën ne ko jalgate àqi askan wi ndax lan teraanga ya buur yor muy teraangay askan wi daf koy séddale di ko ci sédd moo tax bu buur jàddee du ko mën a teg ci yoon. Cheikhul Khadim nag da doon jaamu yàlla boo xam ne ku sori woon alali buur la te daa ko daw lool daa ko dawloo ñëpp it moo tax ku mos a jamonoonteel jamono saa soo jàddee rek kàddoo nga daal di jib ci sa kaw. moo tax mu ne ko al muktafi bi ma awlaa man Cheikhul Khadim jaam laa boo xam ne awma genn kilifa bu dul yàlla. waaye bi ma jëlee yàlla def ko muy sama kilifa it damaa doyloo li ma yàlla wërsëgal. kii di wax ak yow nag mooy Ahmadu ibnu Muhammad Ahmad laa tudd di doomi Muhammad muy sëñ Mor Anta Sali. ma lay nuyoo bu mat sëkk boo xam ne mi ngi ànd ak teraanga ju yaatu. ma di la xamal ne ndaw li nga yónni woon jox ko ab leetar mu jóge ci sa territoire ci sa suuf bi anni ataani xaamilu hadal kitaab min ardik la wax. ndaw li nga yónni woon mu jóge ci sa territoire ci sa suuf ñëw indil ma ab leetar ndaw li agsi na. maa ngi gis ci leetar bi yaa ngi ma ciy nuyu waaye wa tatlubu minni al maw'iza nee nga yaa ngi sàkku ci man ma waar la delloo la ci yàlla nga mën koo yalfandoo
waxtu wu nekk sa bët di ci tege ngir nga mën a sàmm xaqi askan wi te bañ koo jalgati. loolaa tax nag maa ngi bind ay kàddu yu gàtt di la ko yónnee yow Samba Laobé bi ci biir kàddu yooyee la ma la cay njëkk a xamal mooy i'lam bi anna dunya laa ta'tiika illa bi ma tansihu min mislik. na nga xam ne àdduna amul lenn lum lay jox lu dul ne lam la jox daf koo nangoo ci ñu mel ni yow. lu mu ko bëgg a wax maanaam nguur gi mu la jox ci aw nit la ko jële jox la, waaye wala ta'ti mislaka illa bi ma tansihu mink. bisa ngi ñëw it boo xam ne li mu la jox dana ko nangu jox ko ñeneen, maanaam li mu la jox ci ay loxo la ko jële, waaye bisa ngi ñëw boo xam ne loxo ya muy dem ci say loxo lay bàyyi ko dem ci seen loxo. mbokk yi réew mi ñu nekk ki ko njëkk jiite def na fi ñaar fukki at, ana mu dem mi ngi mel ni musu fi woon a nekk. ka toppat ci moom def na fi fukki at ak juróom-ñeent, ana mu dem na mi ngi mel ni musu fee nekk. ka topp ci moom def na fukki at ak ñaar, ana mu dem na mi ngi mel ni musu fee nekk. moo ne kii fi nekk day bis day ñëw dana mel ni moom bopp réew mi musu fee nekk, dana fi jógee te daañu ko fàtte ni ñu fàttee ay moroomam. lii la Cheikhul Khadim dénk Samba Laobé bi mu ne ko nag kon fa yawman takunu mu'inatan laka ala ghayrik. léeg-léeg àdduna dafay ñëw dimbale la ci sa kayu morom, waaye wa yawman takunu mu'inatan li ghayrika alayk. léeg-léeg day dimbale say morom ci sa kaw. ma firi ko fa yawman takunu mu'inatan laka ala ghayrik. léeg-léeg àdduna da lay dimbale ci sa kayu morom. kii nekk ci bopp réew mi kam doon jokkalanteel ay lenge ba muy ñàkk nguur gi ci ay loxoom de yaakaaru woon na dana ko ñàkk ca jamono boobee. kon kii fi nekk yàlla daf koo dimbale woon ca kaw kooka. bis dana ñëw suñ borom dana yëkkatiwaat keneen dimbale kooka ci kaw kii fi nekk. loolu la ko Cheikhul Khadim jàngal ne ko àdduna kër la goo xam ne wa taaratan tudhikuka wa taaratan tubkik. àdduna daf lay reeloo léeg-léeg mu jooy loola. ki nga xam ne yàlla daf ko jox nguur bay rekki nguur gi ci ay loxoom, kooko bu la ko waxee bu la ko waxut yépp ma ngay jooy jooyu xol. ndax koo xam ne yaay yilif police bi, yilif gendarmerie, yilif armée nationale, amee budget bi, boo dee génn motaar yi dara la ñu wàcc nit ñëpp ci tali yi nga dem doxi say soxla, koo woo mu wuy la, buntu kër boo fëgg ñu ubbil la, koo waxal mu safoo la. àdduna jépp lu fi nit kawe kawe daraja boo bëggee wax ak moom mën a wax ak moom, nga xëy benn bis rek but yooyu yëpp sa borom tëj ko. ñi nga daa mën a jot ñëpp mënut a jot kenn. wa taaratan tudhikuka waaye wa taaratan tubkika. léeg-léeg àdduna daf lay reeloo, léeg-léeg mu jooyloo la. kon ki muy reeloo mooy kii def passation de service ñu war a yëkkati nguur gi teg ci loxoom, kooku àdduna nga koy reeloo. waaye ka àdduna jooyloo mooy ka nga xam ne yàlla rekki na nguur gi ci loxoom teg ko ci loxol keneen mu war a dem mboolem teraanga yi yilifoon lépp ak baat bi mu amoon boo waxee ñëpp déggal ko, baat boobu daf koy ñàkk tey. kooka àdduna nga koy jooyloo. mu ne ko nag li ma lay dénk mooy fala taxrib bi daxkiha. na nga fexe ba bul waru ci reeloo gi la àdduna di reeloo, ndax fa innaha gadaratu makara. àdduna kër la goo xam ne dafay wore, waaye kër la goo xam ne it dafay fexeel ay jaam. kon na nga fexe ba bul bokk ci ñi àdduna di wor, bul bokk ci ñi àdduna di fexeel. daal di ko cay tegal ne ko wa alayka bi i'anati du'afaa'i wal fuqaraa'i wal masakin. maa ngi lay dénk nguur gi yàlla yëkkati teg ko ci sa loxo, na ngay dimbale way lompoñ yi, muy way doyadi yi, way néew yi doole. dimbale way ñàkk yi muy foqaraaw yi ak miskin yi, na nga leen di dimbale ci kër bi la yàlla dénk. mbokk yi loolu nag lu jeex ci jamono la, ndax jamono
koo seen muy wut nguur ma ngay wàcc ca roon askan wax di leen dig di joxe ay numéro téléphone am di toroxlu wàcc boppam di fanaan àll di yàdd àll gàddaay ay këram lu nekk mu dig ko askan wi wax ju tooy ju nekk mu wax leen ko wax ju neex ju nekk mu wax leen ko waaye saa soo demee ba yàlla yëkkati nguur teg ko ci loxoom mu daal di jël boppam def ko buur askan wa ko jox seeni kàddu mu def leen ay baadoola jël nguur ga xaaj ko ñaari xaaj lii mu def ko ab carotte lii mu def ko bâton muy aw yat carotte bi day seet ñi koy tagg di ko kañ ak di ko bàkk naan ko sa liggéeyu yaay la mënoo ko woon a ñàkk muy dagg ci carotte ba di leen ci sédd ña àndut ak moom ci aw doxiinam mbaa ñu naan ko nii ngay doxe rafetut mënoon naa gën a jekk mu jël yat wa di leen ko dumaax lii mooy doxiinu buuri adduna yi ku ànd ak ñoom loo def baax na ku ànd ak ñoom loo wax jaarul ku ànd ak ñoom loo nekk lum juunu ànd nañ ca ak yow ndax ñoom nga àndal yaa leen di tagg yaa leen di kañ yaa leen di bakk yaa leen di wax lañ bëgg a dégg moo tax lépp luñ def rek da nga ciy mucc loo def rek safar da nga ciy mucc waaye ku àndut ak ñoom ñu jël yat bi waxtu bu nekk day tege ci sa ginnaaw duñ xaar sax nga tooñ boo tooñee boo tooñul waxtu bu nekk yat wàcc ci sa kaw ndax àndoog buur moo tax Seexul Xadim ne ko wa alayka bi i'anati du'afaa'i wal fuqaraa'i wal masakin maa ngi lay dénk doole ji la yàlla jox bu ko def aw yat di ko duma saw askan waaye na nga ko def ndimbal di ci dimbale way néew yu doole way lompoñ yi ñi soxla bëgg a faju fexeel ba ñu faju ñi war a lekk fexeel ba ñu lekk ñi war a naan fexeel ba ñu naan ñi war a amug leer fexeel ba ñu amug leer doole ji la yàlla dénk dimbale ci ñi nga xam ne ñoom nga ëpp doole waaye li ma la ciy tegal mooy wal intifaafi anil jawri wa zulm maa ngi lay dénk it na nga moytandiku ak tooñ na nga moytandiku it ak jeng ci sa nguur ndax tooñ ci nguur ak jeng ci nguur lu yomb la ndax kallaa innal insaana la yatghaa an ra'ahu istagnaa doomu aadama day def saa su ko suñu borom joxee lu ko jomb mu daal di beew na nga fexe rek ba nguur gi la yàlla jox bu ci beew mukk na nga moytu ak tooñ te moytu it ak jeng ndax képp kuy tooñ ci rëcc rek ngay mucc fa man zalima nadima waaye wa man jaara baara képp kuy yor ak nguur ba noppi di ci jeng ci àll ko rek ngay mujj waaye ku tooñ it ci rëcc rek ngay mucc daal ciy teg ne ko bul fàtte mukk ne liy tàbbi ci sa loxo ci ay loxo la bàyyi koo te loxo yam bàyyi ko ñii dee leen ko xañ ñii dafa dem bay ba mu soob yàlla mu génn ci seen loxo na la wóor ne it nii mu tàbbee ci sa loxo nga xam ne deewu aw nit moo tax nga jot ci bis dana ñëw da ngay faatu ñàkk ko mbaa mu génn ci sa loxo ci coobare yàlla kon nag na nga farlu ci lépp loo xam ne dana la jariñ ci àdduna ak alaaxira balay nguur gee génn ci sa loxo lam tëje rek mooy li mën a dénk bu fekkee ne jëfe nga ko na la wóor ne da nga mucc waaye bu fekkee ne gàntal nga ci nag dem def la la sopp bàyyi sama ndénkaane lii boo ëllëgee yow man xiyam day réccu ak toroxtaange ak métit aku tiis moom rek ngay dëkk lii la Cheikhul Khadim dénk buur ba Jolof mbokk yi muy kàddu yoo xam ne ci la ñuy daaneele buur bu nekk da nga koo war a am yor ko yalfandoo ko di ko ngànnaayoo ndax mooy tax li la yàlla dénk nga mën cee doxe ak maandute mën cee doxe ak njub lii xew ci réew mi ñun ñëpp ñoo ko déggandoo muy loo xam ne askan wépp ko tiisoo askan wépp ko metti ñoo koy naqar waaye nag li nga xam ne moom laa ci dénk ñëpp mooy ak dal li may dénk ñëpp mooy ak dal gis nga nguur gu éternel genn rek la muy nguur yàlla mooy nguur goo xam ne day sax ndax yàlla ak nguuram dafa amul fu mu tàmbalee moo tax mënta am fu mu yem
keneen ku dul yàlla sa nguur am na fu mu dale moo tax ala kulli xalin day am fu mu yem. mbokk yi Firawna la aw nitam dajoon ci moom ñun duñ ko daj ci nguur yi fi nekk. laa nguuram di yàgg suñ borom mujj na ko rekki soob ko ca biir géej moog ñam àndaloon. lu fi bàyyi wutoon nguurug Firawna lu fi bàyyi genn nguur ci àdduna ak lu nguur ga yàgg nañ muñ. ñi ko fi jiitu kii def na fi ñaar fukki at kii def fi fukki at ak juróom-ñeent kii def fi fukki at ak fukki at ak ñaar la seeni nguur doon yàgg jóge nañ fi moom bii lu nguuram yàgg dana fi jóg. mbokk yi pal aw askan ko moom kenn moomu ko. aw askan it ñooy dénkaane li ñu war a jële ci réew mi muy baatu nguur gi ma yor du ma ko jox diw du ma ko jox diw du ma ko jox diw. loo xam ne dénkaane la yaay ñëw ci askan wi ne leen dénk leen ma bu ngeen ma dénkee danaa leen defal lii ñu doy loola yëkkati seen kàddu jox la ne la ci diir sàngam lañ la koy dénk diir ba jeex nga ñëw laajaat ne dolliwaat leen ma mottali ñu dolliwaat la diir ba nga waxanteeg ñoom bu jeexee kàddug askan wi yëkkati ko teg ko ci seen loxo ñoom ñu seet ka leen soob tam doy leen ñu yëkkati seen kàddu teg ca loxo mu doxal li mooy ak maandu te waaye kenn wurte yor nguur ci sa loxo di ko wëndeel di wut naan kii laa koy jox ak kaa laa koy jox yow jox la wuñ la ko kenn ndax booy dénkaane da ngay dénkaane loo moom yow dañ laa dénkoon la ñu la dénkoon jeex na jox ko ña la dénkoon ñu seet ku leen doy waaye yow suñoo toog di wax naan kii laa ko war a jox ak kaa laa ko war a jox yow kenn joxalewu la ko kenn delloo ko askan bi ndax seen alal la ñoo ko moom lu dul dëgg du dëgg te dañ ko war a wax ne ko lii mu yor nii ŋàbb ko di ci xëllantoo askan bi ko joxoon dug moomeelam daf ko war a dégg dug moomeelu askan bi la jongante yi na ko organiser ñi ca war a bokk ñu bàyyi leen ñu bokk ñu bàyyi askan wi ñu tànn ku leen doy ñu xam ne diw mi doy na leen ñu jox ko seenu kàddu mu doxal réew mi askan wee ko moom kenn moomu ko. Senghor ba mu fi jógee fu mu dem bitim réew est-ce que am na fi kër ka topp ci moom bu fi jógee ba léegi fu mu nekk du mi ngi bitim réew ka ca toppaat adama mi ngi bitim réew lu muy tegtale mu wuñ réew mi dañ leen a dénkoon kenn ku ci nekk ba nga jeexalee da ngaa dem ñu dénk keneen moom mii lu yàgg lim yor daf koo war a teg ci loxoy sénégalais yi seet ki leen soob ñu dénk ko lii la war a dégg te dañ ko war a wax moomut réew mi moomut waa réew mi lim yor na ko jox sénégalais yi li may dénk ñëpp nag mooy ak dal ak muñ te jaar fi ñu war a jaar te xam ne saa su soobee suñu borom li waa réew mi bëgg lépp dana leen ko defal insha allah yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin amin